xamanteni ni moy le amone feulé ci ties dafa nek lo xamanteni ni man dama koy condamner ci numu gëna metté dama koy joy wa dama koy joy ci numu gëna metté té liko waral moy lu ne gis nañ ko fi lu nek deg nañ ko fi deg nañu fi ni violé nañu ab xalé bu jigen bo xamanteni ni juroom ñaari at la am wala juroom benn at wala ko am fukki at gis nañ ni ñu ne tay ji violé nañ fi ak magat waye nak xalé bu am benn at ak juroomi wèr ba juroom benn suma djumul koku mom ñu violé ko man buguma sax imaginer scène bi parce que pour man mi ngi melne xalé bo xamanteni mi ngi nek ci biiru yaayam nga dem violé ko parce que koku man dama ko considérer ab lire bu djudogul liñu nane ki mom djudogul sax donc lool la ko considérer mo waral tay ji may poser wu question bu am solo ci suñu société est-ce que ñu wër ñep wër nañu wala ñu wër ñep est-ce que di and ak ñun bëss bu nek est-ce que lajuñu aussi ñu leni assister parce que ñi ngi and ak ay nit ño xamné ay nit ñu fébar lañu di and ak ñun ci société bi té tout le monde est en danger rawatina bo dé xol scène bi ni nga xamanteni ni non la démé mu nek lo xamanteni ni waruñu ko bayyi nonu suñu nguur yi dañ ci wara jël autorité yi dañ ci wara jël matuway yi nga xamné mo ci war ci numu gëna gaawé nak ndax bo dé xol fimné ni bañ ko waxé ak légui ëpp na 15 jours fukki fan ak juroom mbir mi ñi ngi koy faté ndax ñi ngi commencé di dugg ci ay élection ngay dégg ñuy wax ay liste di wax lénen ak lénen ak lénen nga xamni mo jël fimné ni actualité bép xalé ba mom bo deful dank fimné dañ koy faté mom ak ndayam ak bayam ak ay mbokam a jamais ñu marqué par cette histoire là lolu dafa nek lo xam dañ ko wara bolé ci priorité yi voilà té ñu sécuriser sénégalais yi ñu fexé ba sénégalais yi gëna nek ci environnement de sécurité ndax li nga xamanteni ni mo fi xew lepp lu doy war la rawatina lolu man mang koy joy fuma ko mëna joy ma diko joy ba ci sama akulay taala et puis diko condamner avec vigueur et fermeté.